salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi déglu leen kaa bi bu baax maa ngi ñëw live léegi Serigne Modou Lo Ngamou te mu génne woon Ablaye Ndiaye bi wan ko Aïda ka mu amaloon problème bu njëkk nag Aïda la woon mais kii Marème daal xaalisam la yor di liggéey nekk ci benn entreprise di leen liggéeyal léegi nag da daan jël xaalis bi di ko yóbbu banque ba mu demee ba mu yàgg ñu présenté ko Serigne Modou Lo Ngamou mu invité ko jox ko café ak ay lekk ak yooyu léegi xaalis bi daawul demati banque mais da koy jël di ko jox Serigne Modou Lo Ngamou mu naan ko yow sama taalibe nga def naa la taalibe def naa la doom waaw léegi nag dem ba mujj yàgg nag waa entreprise bi tamit ne ko ana xaalis bi nga daan liggéey yaa ngi dégg mënu koo wax lu leer ndax da nga daan yóbbu fële tëggale tamit doon na xaalis bi ñu daal di koy tëj ban ko tëjee nag daal di koy génne may ko liberté provisoire mu daw daal di dem ko tey Guinée yaa ngi dégg nii la kaa bi demee sëñ Modou Lo Ngamou nag moom moo fat xale bi rek di ko wax ay wax yu bon ay katanteeg sama koy bi dama bëgg mu jóg sama doomu xoox yi na jóg ak ba pare yónnee ko ay vidéo jël Ablaye Ndiaye bi naan ko nii Serigne Modou Lo Ngamou faaw nga ñëw tey ci live bi leeral ma kaa bi nu mu fa demee musuma laa laay fal man neexuma may laay fal ay sëriñ mais lii dafa ñaaw quoi lii dafa ñaaw Serigne Modou Lo defoon nga ko Aïda génnee sa Ablaye Ndiaye mu ànd ak audio waxuma ci bii nga defaat ko Marème tey faaw ma live bu tàng jër ay waa këram nag ñoo ma contacté nee na dañoo bëgg a leerlu ndax kaa bi demewul noonu ndax kaa bi Kaliphone Sall lañ ko jox ak sëñ Modou Lo tamit bëgg naa wax ne kaa bi demewul noonu ak ay ñoñom maa ngi leen di déglu nag bala maa live bala maa yëkkati benn parole di ko jëmale ci moom naa déglu bu baax a baax waaye lii ñaaw na torop sëriñ Modou Lo kaa bi daa critique wasalaam ba ci kanam